abonneel ci Sakatis TV abonneel ci Sakatis ngir bépp vidéo bu ñuy partagé ñu ànd ko ak yéen. Sakatis TV ñu ngi dox ci lépp loo xamante jëm ci liggéey borom Tuubaa di fas yéene kaa jàllale ngir mbir yëpp lépp ci suñu. bismil xadimi barke borom Tuubaa. bismillahi rahmani rahim. safar gi lay way mooy weer wi jara way moom laa fasoo way mooy weeru màggal. safar gi lay way mooy weer wi jara way moom laa fasoo way mooy weeru màggal. fas naa ci way yi ñaanal murid yi jël miliyaar yi di jëf ci màggal. réewi tubaab yi ak réewi naar yi américain yi na ñëpp waajal. safar bu jub see na lépp yeesi kër ak palaas yi ñu wàcc màggal. farlu te yeesal kër yi te waajal bernde yi waajal yi war ci màggal. réew yépp jugu leen raw gaa ngi waaj leen 18 safar ñun moom la ni waajal. safar ku jugu dem màggal yi am ndam jihaad xaj ak umra am nga seen yool. foo mën a nekk yow fum la fekk waajal ba jekk fekke ji màggal. rangal ba yegg barab ba jekki fas la nga bëgg ci bisu màggal. safar gi nan leen ko fonkolun man teral sunu gan ci bisu màggal. farlu ci moo war ñépp te moo jar miraasu loo yor def ko ci màggal. raasu wurus la ku yéeg ci raw la ku bañ ñu raw la del jëf ci màggal. safar gi lan am ku bëgg ay ndam kon lépp loo am def ko ci màggal. faggul ci ñam yi ak xeeti naan yi berdeel ci gan yi ñu bég ci màggal. rendi ci loo man teral ci saw gan ginaar gëléem nan leen wut ci màggal. safar gi loo am bul xeeb te bul yéem kon ñoo ngi ñaan am xéewal ci màggal. fekke ko tal ko lun songu daan ko lun am defal ko Bamba ci màggal. ren ju ne yal nan di jëf te yal nan di yokko amiin ci barke màggal. ren ju ne yal nan di jëf te yal nan di yokko amiin ci barke màggal. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. abonneel ci Sakatis TV abonneel ci Sakatis ngir bépp vidéo bu ñuy partagé ñu ànd ko ak yéen. Sakatis TV ñu ngi dox ci lépp loo xamante jëm ci liggéey borom Tuubaa di fas yéene kaa jàllale ngir mbir yëpp lépp ci suñu.